الرحمن الرحيم ياسين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ginnaaw bi ñuy sante yàlla julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, dañuy tàmbalee suñuy kàddu cant ak ziyaar jiital ko ci kilifa jotaay gi muy Serigne Abo ñu Serigne Abdul Karim, di ñaan suñu borom guddal fanam lool yokk ko ak wér ak mboolem ay rakam. suñu nuyoo dañ koy teg ci loxoom mu nuyu mboolem kilifa yi nga xamante ne teewale nañu fi ndax képp ku fi teew ñun waajur dong yi nga fi teewal. bu loolu weesoo ñuy sant bu baax a baax Cheikh Abdou Lahad, cant goo xamante ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax ki jël taam lépp ay guddeem ak i bëccëgam def ko ci xale yi pour ñu mokkal alxuraan, kooku jar naa jaajëfal. kon sëñ Abdou Lahad gàcce ngalaama. ñun ñii kay ñoo des, ñun ñuy waajur dong yi. ginnaaw ba ma soññee sama bopp ba noppi, képp kuy waajur dong te sa doom nekk ci daara ji dañuy war a taxaw jàppale daara ji. ci ginnaaw tuuti rek Cheikh Laan Ñang mu ngi koy wax, nee na jàkk yu rafet yi bari na lool waaye daara yu rafet yi moom bu amee tam néew na lool. ma doon sàkku tey am yéene ñun waajur dong daara yi Mafatihul Bichri ñu jàppale Cheikh Abdou Lahad ba daara ji bokk ci daara yi gën a taaru ci daara yi. jiitu ñuy taaral daara ji ñu bàyyi xel xale bi nekk ci daara ji, ndax daara moom daa baaxoo tumuranke ci zahir. waaye yu dong yu bari yu mel ne man amaana buñ joxee xale bi ci daara ji tey góorgóorlu seen kem kattan ba joxe li nga xamante ne moom la ñu warloo woon ak sëñ bi, dañuy jàpp ne jeex na. déedéet, loolu ab inscription képp lañ ko war a jàppee. jamono jute ñu xam ne daara dafa soxla dund, dafa soxla wér. xale bi bu dundul dund ba war wala wér ga amul, ñu may ko dégloo waay, ñu déglu ko soxna yi, ñu déglu ko. wala wér ga amul, yow dankaa jibloo jox sëñ daara bi ngir sonal ko waaye joxoo ko pour mu def ci moom xam-xam. beneen bi ci topp itam dafa war a set fa mu nekk. ñun ñi waajur dong ñu war ci am taxawaay bi ci ëpp solo mooy ñi nga xamante ne soriwuñu daara ji lool, ndax daara ji boo xoolee xale yi fi nekk dañaa nekk ci gox yu fasantikoo. amaana ñoo xamante ne seen waajur yi mënuñ teew jamono ju ne, waaye am na ñoo xamante ne soriwuñu fii dara. ñu fexe bay sàmmanteeg cetu daara ji ak wéru xale yi. buñ ne wéru xale yi nag bu ñu feebaree ñu mën a faju ci anam bu jàppandi, te loolu Sëñ Abdou Lahad mu ngi cay def kem kàttanam, waaye il faut ñu dooleel ko ngir mu gën a yomb ci moom. ndax
dégg naa sànq ñu naan ko muñal moom ak morom suñuy daaram waaye muñ googu ñu leen di muñ loo ñun ñii ñoo leen ci war a jàppale ndax muñ nga jàppandi ci ñi nga xamante ne waajur lañ nekk ci wetu daara ji ñu fexe ñoo xam saabu la moo xam omo moo xam paan bi ñuy fóote sax daara ji soxla na moo xam dañuy fexe booloo xool kuñ ca jiital muy doxal loolu ci wàllu jigéen ñi la fekkee ci wàllu góor ñi ñu fexe ñuy jàppale ci jigéen ñi li nga xamante ne day jóge ci suñuy poos ñu leen koy defal ndax alxuraan moo doon loo xamante ne kenn mënu ko fay keroog ba nga jéemee ba nga jàpp ne fay nga ko rek jàppal nga tàmbalee goo ndax nit ki mënu laa yoral sa doom jàngal ko dundal ko yar ko te loolu lépp waroon la ci sa doom amaana waxtu ba sëñ bi jóg 4 heures du matin waajur yu ci mel ni man ñëpp a ngi nelaw kooku buñ la bàyyi woon ak sa doom doo ci def dara lu koy jëriñ kon ku lay defal loolu amel nga ko njukkal te jamono jii njukkal ak sant yemul képp ci wax daa war a ànd ak jëf ñu fexe nag ñun waajur yi ñu jëf ci daara ji te jàpp ci daara ji beneen bi ci topp ginnaaw bi xale bi jàngee mottali li mu bëggoon def ci xale bi ndax alxuraan képp doyul ginnaaw alxuraan dafa laaj lu bari dafa laaj yar am yeneen xam-xam yoo xamante ne ñoo war a confirmer alxuraan bi loolu il faut ñu may suñ daara bi temps te dimbale ko ci loolu nag bokk na ci ginnaaw ba sa doom mokkalee alxuraan mu ne la lii ak lii laa bëgg ci moom nga di ko sëñ bi loo bëgg ci moom defal waaye bu laajee lu ñuy def wax ma man ma def lu mënul ñàkk la beneen bi ci topp ngir li may wax ñun waajur dongo yi nga xamante ne ñoo fi teew lii nii duma ko tuddee dara lu dul ak ñaar dërëm yoo xamante ne dama bëgg ñëpp fekk si ma si ñu confirmer tàmbale pour jàppale daara ji ku ko yàlla mun loolu na ko def ñoo ngi ñaan képp koo xamante ne def nga ko yàlla na suñu borom yëkkati say mbir ba faw bi jaahi sayyidil wujud. macha allah kon ñu ñëw andi adiyee alquran ñu diglu bismillah. bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp de siyaare ñëpp. xam naa dañuy njëkk a jégalu ci kàddu gi nga xam ne ñu ko yëkkati ci kanam kilifa yi xëy na day ndigal lu mënta ñàkk rek waaye ku ne xam na ne ñun baaxoowuñ wax waaye ndigal moom ba xasee jub day mel ni mënul ko ñàkk a jafe comme loolu rek mooy tax ñu yëkkati kàddu yi ñu ko yëkkati ci turu sëriñ Abou Mbacke mi nga xam ne mooy suñu kilifa di kilifa sëriñ Abdou Lahat di kilifa kër sëriñ Abdou Karim yëpp ci turam la ñuy waxee kon sëñ Abou nee na mi ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen siyaara di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di bis bu alxuraan rawat na ci weeru tedd yi ñu koy defee ci weeru alxuraan boole ci kon jotaay bi lépp tawfeex la kon ñu ngi nuyu kilifa yi di leen siyaara bu baax di nuyu sëriñ Mame Balla mi nga xam ne mooy kilifa ki sëriñ Omar gépp moom it ak njabootam ñi ngi fi boobu ba léegi ñu ngi fi teew sëñ Sidi mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi di kilifa sëñ Abo moom mooy nu ñuy teew ci boobu ba léegi am na ñun liggéey bi ñu koy nuyu ko siyaara bu baax moom lañu waroon tàmbalee sax ndax mooy kilifa gi kon ñu ngi koy siyaara bu baax siyaara seen Seexuna ak seen mbàkkeem seen Moodu Gelongal ak mboolem kilifa yi ñu àllal yëpp seen rakk yi ak seen jarbaat yi kon sëñ Abo nee na mi ngi nuyu sëñ Abdou Lahat di la siyaara bu baax di rafetlu liggéey bi ak taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci lu baax rawat na alxuraan wax dëgg yàlla de sëñ Abdou Lahat ñun ñi nga xam ne ñun la bokkal xëy na mooy caatum sëñ Abdou Karim waaye waxtu bu nekk dama koy wax naan ko ñun ñëpp mën nañoo roy ci yow
ndax moom kenn ku nekk xam na ne ba mu xàmmee ba léegi rek dafa tegu ci yoon ni coow rek loolu nag ndimbal la lu ko yàlla defal loo xam ne ñun ñëpp ñi nga xam ne ñu la yàlla dogal mu bokk ak ñun faaw ñu seetal leen ñoo xam ne kon ku am ndimbalu yàlla la ndax ñu sëñ Abdou Karim yi jógee daanaka xamul lu bari ndax gone la boobu waaye ci ndimbalul kilifa yi muy sëñ boobu mi nga xam ne moo kilifa bu mat sëkk suñu kilifa ñun ñëpp nga xam ne moo ñu taxaw sunu njàng ak li waroon ci sunu diggante sunu waajur mi nga xam ne moo fi teel a jógee lépp moo ko def ci ñoom muy sëñ boobu yi comme ñu seere leen ak sëñ Bassirou Xelkom mi nga xam ne sëñ Blaat mii ci daaraam la génne ndax moo ko formé ba mu matee jàngi sëñ boobu ko daal di jox mu yóbbu ko Xelkom nekk ak moom foofu ba mu jàngee ba noppi ba sëñ Saliou gërëm ñëw it da koo andi fii ci Touba kër gi mu ko jox sëñ Bassirou daara jooju sëñ Abdoulaye mii moo yoroon programme jàngam ba moo doon jàngale dem ba sëñ Bassirou gërëm ko daal koy wax wut barabu boppam moo ko andi fii kon loolu faaw ngeen xam ko ñi nga xam ne ay mbokkam kon sëñ Abdoulaye lépp lu mu def ci ndigal la ko teg ku nangu kilifteef la wane la waaye kenn ko nekk mën naa roy ci moom man waxtu nag dama koy wax man sama royukaay la kon ñi ngi lay ñaanal sëñ Abdoulaye suñu borom defal la tawfeex ci daara ji li nga ci bëgg lépp suñu borom defal ci kaw sa jot kon sëñ boo nee na mi ngi sant sëñ Abdoulaye ci taxawaay boobu ndax noppal na ko lool ndax nit boo ko jabootee te tëguwul ci yoon yow mii kilifaam rek yaay sonn kon sëñ Abdoulaye mi nga xam ne yàlla dogal na gone la waaye dafa jóg rek daal di xam yoonu baax tegu ca sëñ boo nee loolu noppal na ko lool kon mi ngi koy sant bu baax di ko ñaanal suñu borom saxal ko ci yoon boobu daara ji suñu borom barkeel ko ba mbokk ci daara yi gën a màgg ci réew mi ndax résultat yi mu am ku dégg xale yi ni ñoom jàngale yi nga xam ne coono bu méttee mett def na ko te daara ji yàggagut loolu du ko sëñ la taxawal rek léegi yàggut loolu waaye ku ne xam ne résultat yi mu fi am ak farloo moo ko may ginnaaw ñu mboolu suñu borom comme sëñ boo nee na sëñ daal mi ngi lay sant bu baax a baax di la ñaanal di la xamal ne waxtu bu nekk it mi ngi sa ginnaaw mi ngi sa kanam njaboot gi yëpp it noonu lañ nekkee sa ginnaaw nekk sa kanam lii kenn ko nekk bëgg naa bokk ak yow neex na lool wax dëgg yàlla kon xale yi nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñu wattu téere bi ñu ngi leen ndokkeel ñoom it di ndokkeel seen waajur ndax ni ko sëñ Blaat ñaa ngi waxee léegi ci waxtaan bi kii ubbi daara di jàngale bu gisut bu ko jot doomam mu mën koo jàngal kon dafa naa daara ji du am solo kon seen waajur yi nga xam ne ñoo leen fi andi ñoom it faaw ñu sant leen gërëm leen ci taxawaay bi di ñaan it loolu yi sëñ Yaxya doon ñaan léegi moom it ñu koy ñaanaat mooy ñuy téye xale yi ba nopp ci ñoom ndax waajur maanaam sëñ daara yu bare bare dañuy jàmbat loolu bu ñu tàmbalee jàngale ba am résultat rek waajur yi dañuy teel a xaw a yàkkamti loolu te loolu léeg-léeg mën naa andi gàllankoor ci liggéey bi kon ñi ngi ñaan mboolem waajur yi nga xam ne ñoo fi yor fi seen i doom ak ñi nga xam ne sax andegul fi seen i doom ñëpp ak daara yi ma nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi ñaan loolu daal ñu dimbali ci sëñ daara yi ndax loolu ñoom ñëpp a koy jàmbat ndax la gën a metti boo ko defee ci nit ba nga xam ne la ca des bëreetul war nga koo mën a moom te yàlla dogal na boo gisee at yu mujj yi wax dëgg yàlla alxuraan ni mu yëkkati ko ci réew mi rawat na barab bu tëdd bi ñu nekk muy Touba nga xam ne moom ni ko sëñ Blaat joxe rek daara la ba Touba moom daara la xëy na li ko dab lépp doo ko dab waaye daara lool boo gisee nag résultat yi nga xam ne ñu ngi fi am ba bëgg de moom yaay prix yi nga xam ne xale yi andi nañ ko fi jugee bitim réew ba ci international bi ak Afrique bi ba ci Sénégal yëpp loolu lépp ay ndam la yoo xam ne war naa mën a soññiwaat xale yi ñu gën a soññiwaat seen wajur gën leen a bàyyiwaat xel daal ci njàngale ñu xam ne kon alxuraan moom képp koo xam dañ caa nekk wala nga yóbbu ci sa doom mu ne ca a nga xam ne daa réewu ko te teraanga ju nit mën a am it alxuraan a ci gën a gaaw te loolu xale yi firndeel nañ ko bari na ñoo xam ne bañ nekkee ñoom ci daara ja xëy na seen morom yi ñu ñu jàng ci mbaa dara tey jii suñu borom dafa leen teraanga yoo xam ne lañ am genn wàll bi mujj ko am te am nañ alxuraan am yar am teggin nekk ñoo xam ne dañuy nekk ay royukaay ci société bi kon loolu ak soññee la boo xam ne man seen mbir boobu maa koy soññee wax ci waajur yi ñu xam ne daal alxuraan moom mooy téere bi mooy waxe suñu borom te it ni ko mbokk yi waxee rek ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne dafa jàng alxuraan ba nag ko wëlbati di ko jàngale
ndax bari nañu ko jàng wala waaye xëy na di ko jàngalwaat nag loolu meneen mbir la moo xam ne ndimbal suñu borom la xëy na ndax jàngale ci moom yombul nag waaw du caagi nag da ngay mokkal alxuraan mën a jàngale kooku ku ko suñu borom jagleel nag dañuy xam ne kon defal na leen tawfeex yoo xam ne daal war ngaa gën a santaat lu seen daal doon wax léegi ci seen laaj ñang ci coono yeeg jafe-jafe yi daara yi man loolu sax du ma ko tuddee ay coono ndax lu baax moo mënta yomb ndax ginnaaw suñu borom moo wax ne ginnaaw yonent bi nee na suñu borom nee na ci gën ci yéen mooy ci jàng alxuraan di ko jàng daal ci gënal ci yàlla rek toog foofu mënta ay mbir mënta yomb kon noonu rek dañ doon a jàpp waaye wut nekk ab coono boo xam ne jàpp ne ab coono la. asalaamaaleykum wa rahmatulah. maa ngi nuyu mboolem mbokk yi teew fii yëpp di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi lu yàgg lool tam ànd ak wér barke Cheikhul Khadim. gannaaw loolu xam naa kaddu yi moom fi ne comme jataay bi yàgg na kaddu yi sant rek lay doon incha allah dañ koy tàmbalee ci sant suñu Serigne Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Chouaïbou di sant it samay kilifa doore ko ci Serigne Abou Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Abdou Karim Mbacké jàlle ci Serigne Bassirou Mbacké ak Serigne Cheikhouna mu yóbbaale mbooleem waa kër Serigne Abdou Karim ñëpp. di sant it mbooleem ñi nga xam ne ñoo may jàppale ci daara ji mooy Serigne daara yi nga xam ne ñoom laa seqal liggéey bi muy Serigne Ibrahima Ndaw Serigne Modou Mbacké ak soxna Mame Bousso Mbacké suñu soxna wax dëgg yàlla moom itam taxawaayam ci daara ji rafet na lool sant nañ ko lool wax dëgg yàlla ci taxawaayam moom itam di sant yi suñu waajur moom itam ndax gunge nañu ba tàyyi wax dëgg yàlla mën nañu wax ne gannaaw yàlla lii ñu taxawal lépp ci moom la jaare kon noo koy sant bu baax ci taxawaayam bu mu am ci ñun di sant it suñu sëriñ daara yi nga xam ne ñooñu jàngal alxuraan ñooñu it noo ngi leen di sant cant koo xam ni am na tàmbali te amut bi yamukaay di sant mboolem sëriñ daara yi nga xam ne teew nañ ci jataay bi sëriñ daara yi teew ci jataay bi yëpp noo ngi leen di sant ci seen taxawaay ñoom itam di sant dëkkandoo yi xam naa moom dama koy tàmbalee ci way jur xale yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi ñoom it wax dëgg taxaw nañ ci bis bi taxawaay boo xam ne am na solo lool noo ngi leen di sant ci seen taxawaay di leen ñaanal bu baax ñoom itam suñu borom doon leen a taxaw bu baax barke Cheikhul Khadim di sant mboolem way jur xale yi moo xam ñi dëkk ci koñ bi la moo xam way jur yi sori way jur xale yëpp ñoom itam noo ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay di leen gën a ñaaxaat yi ci daara ji di sant waa daara ji kanam waaw kuréel la koo xam ni sosoon nañ ko jamee ci ginnaaw di ay sëriñ daara yoo xam ne dañoo boole seen bopp di dimbalante di dajale seenu ñàq da xool niñ ci jariñee mboolem sëriñ daara yëpp noo ngi leen di sant bu baax buñ ci tuddee sëriñ Cheikh Kane Bassir ak Cheikh Bachir Dieng ak Mouhamadou Malick Ndiaye mu mel ni danañ mën a yóbbaale ñi ci des ñëpp di sant mboolem ñu doon jàpp ci liggéey bi nag tàmbalee ko ci waa kër sëriñ Bassirou Mbacké Xelkom ak waa Daaru Minam ak waa kër sëriñ Alaaji Sëriñ Abibu ak mboolem ñi nga xam ni sant jàpp nañ ci liggéey ba xam naa bu ma bëggee tudd seeni tur dana xaw a jafe lool waaye noo ngi sant ñëpp rek waaw cant koo xam ne wax dëgg am na tàmbali te amatu yemakaay ndax ñoom itam sonn nañ ci bis bi lool bañ ko tàmbalee ba léegi ñun ak ñoom a ko seq di sant mbokk yi moom xam naa seenu kàddu xaw naa sori waaye nag ñoom laa ko sañ a def mbokk yëpp noo ngi leen di sant ci seen taxawaay ci bis bi ñoom itam di sant it mboolem am di jàmm yi nga xam ni ñoom itam teew nañ ci bis bi ngir ànd ko ak ñun di sant it Serigne Khoudia Seck mi nga xam ni bërëb bii nu nekk di fi jàngale alquran gannaaw yàlla ci ay loxoom la jaare di sant Serigne Fat Seck moom itam di sunu nijaay moom itam noo ngi koy sant bu baax ci taxawaayam ci daara ji wax dëgg rafet na lool noo ngi koy sant bu baax wax dëgg yàlla di sant yi ñu nekkoon ci waxukaay gi mooy Serigne Djili Mbacké Serigne Djili Mbaye di sant yi Serigne Abdou Khadir Diop Cheikh Bassir Dieng
di sant it mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi mboolem kilifa yi teew ñëpp xam naa buñ bëggee lim seeni tur dana xaw a jafe waaye ñi teew ñëpp ñu ngi leen di sant buñ ci tuddee Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Mahmoudan Mbacke Gelongal ak Serigne Cheikhouna Mbacke moom Serigne Abdoul Khoudous ak mboolem kilifa yi nga xam ne ak Serigne Alhaji Mbacke mi nga xam ne teewoon na ci jotaay bi ak Serigne Abdoul Ahad Mbacke moom Serigne Habibou ak mboolem kilifa yi teew ñëpp noo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm kon xam naa kaddu yi moom ni ñu ko waxee woon léegi rek kaddu yi sant rek lay doon di sant it Serigne Pape Amadou mi nga xam ne moom moo nekkoon ci wàllum filmé yeeg yooyu moom itam wax dëgg def na ci taxawaay bu am solo taxawaay bu rafet lool. kon daal ci gàttal noo ngi sant ñëpp ku ci dégg sa tur ak ku déggul sa tur yëpp wax dëgg yàlla suñu cant daal buñ seyoon dana matale ba ñëpp jot ci noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.